5 verbes là. Oh, Mambousso. Oh, Mambousso, toi aussi. Hein? Ah, répète la phrase jusqu'à quand? Je répète la phrase jusqu'à quand? Hein? Dans la chambre, non? 6 verbes. Déggal nee na ti 6 6 la waxati 6. man xam naa ko Mambousso rus naa sa turandoo loolu waaye wàccal. man xam naa ko xoolal man xam naa ko. waaw wàccal jërëjëf. man xam naa ko. sooy bu sa élèves yi bett nan ma de. xamoo leen lii. dama koy wax de. xam yow noo tudd. Njaga Seck. xool kook fi du dëgër mu ne ma man xam naa ko. Njaga Seck. noo tudd mu ne Njaga Seck. di ma profito. ban école ngay jànge. Sëñ Sow Jàmbagan. ah. Sëñ Sow Jàmbagan. ban classe. C1 dafa bàyyi na. ah. C1. C1 waaye. fan yii jàll laa kii. mu ne. C1. Ah, C1. Un jour, tant attendu, papa acheta un motona disa à mamana de lamana dans la chambre. 3. 3 verbes. Ban ak ban. 3. léegi dem leen toog sama élève bi dina ko trouver ñu yeggale spectacle bi merci beaucoup. Ah, un jour tant attendu, papa acheta un motona disa à mamana de lamana dans la chambre. Yow professeur la. Professeur bi ñaata verbe la. ay professeur yaa ngi daw yéen ngeen di engagé. ah. Il y a 2 verbes. 2 verbes. ay waay monsieur daanu na waay. ay waay monsieur daanu nga waay. monsieur Lam. Il y a un seul verbe conjugué. Ah. Et 2 verbes au participe présent. waaw oui lii. léegi moo wax phrase bi ah. Un jour tant attendu. Un jour tant attendu. Tant attendu foofu nekkul verbe ah. On est d'accord. Un jour tant attendu, papa acheta. Acheta 1. 10 ans. Muy 2. À mamana de lamana 3. C'est 3 verbes. Tàccu leen loolu. Trouvé naa ko. C'est 3 verbes. C'est 3 verbes. C'est 3 verbes. Léegi, un jour tant attendu, papa acheta. C'est le verbe de combien de groupes? 6. Combien de groupes? 6. Ah? C'est le verbe de quel groupe? Ah, premier groupe. Acheta, c'est le verbe. Verbe acheter. Ça se termine par ER. 10 ans, c'est le verbe. Quel groupe? Ah? Premier groupe. Le verbe dire. Premier groupe. Troisième groupe. Voilà, merci beaucoup. Maintenant, je fais du one-man show. Dama bëgg su ma nee top ngeen ni Tane Bombé 1. wax leen Tane Bombé 1. Bombé 1. Tane Bombé 3. Tane Bombé 3. xale bu yaru du ubbi 3 lub jàmbur sinon dañ koy jaawaleeg sàcc. Tane Bombé 4. Tane Bombé 4. xale bu réew bul ko dóor bul ko saaga dee ko kaata. Tane Bombé 5. Tane Bombé 5. élèves yi dama bëgg boo leen di jàngi école ngeen sañse ba jekk di dox di senkaliku. Tane Bombé 6. Tane Bombé 6. nit daa warul siis ci ñam wu mu moomul nit daa war a siis ci ñam wu mu moom. Tane Bombé 7. Tane Bombé 7. 7 a gën tilim dee leen sangu boo leen di jàngi dégg naa doo leen sangu de. Tane Bombé 8. Tane Bombé 8. ku dee 8 yàlla na yeex ñu indi la bàq ya. Tane Bombé 9. Tane Bombé 9. ku amul këriñ amoo gaz demal taxani neefaray mbaam toggee ko. Tane Bombé 10. Tane Bombé 10. ku 10 dik man rëy naa waaye diisuma. Tane Bombé 11. Tane Bombé 11. lébu bu nu la dem na géej jàpp jëntal yóbbaalu ab 11 boo ko ñemee nee ko waxoo dëgg. Tane Bombé 12. Tane Bombé 12. 12 googoo doy waar te important. kër goo dem am na. 12. bu fekkee da ngaa lekk maafe boo jaaxanee maafe day war ci sa kaw. nga defeenu yaay war ci kaw maafe. nga tëddee ndejoor yaag maafey ànd. nga dem góos yaag maafey ànd. ngay dox maafe naan gur. bu boobaa boo demee kër ga du fekk duus ba xat bu la neexee dem kër yaa Ayda Njaay. ah xale day jàng ndax booy jàng
dafa am solo ndax xale bu juddoo da nga koo war a dugal alxuraan dalal ko baa mu jàng wax leen Tane Bombé baa wax leen Tane Bombé baa sa doom bu jàngul baa boo ko newul baa mënoo koo tere lu mu baax Tane Bombé siin sa doom boo ko newul siin lu bon lu mu seen dugg ca Tane Bombé miim sa doom boo ko newul miim lu mu def boo ko jiiñee mu miim ko kon il faut mu jàng baa sin mi mara doog a jàng après nag bu demee fële ca franco ba mu jàng français bee du doon sa bébé keneen lay doon dëgg la Tane Bombé see Tane Bombé see sa doom boo ko newul see lu bon lu ne lay mu jéem koo seede Tane Bombé dee Tane Bombé dee sa doom boo ko newul dee yaakaar na ni du dee ba mukk Tane Bombé Tane Bombé sa doom boo ko newul doom ju ëppal lay doon dëgg la Tane Bombé F Tane Bombé F sa doom boo ko newul F loo rëdd ba foog ni yaa nga ca yow baayam mu effacé ko Tane Bombé G Tane Bombé G mooy genre yi elie ñu jàngi mais dañuy wër di gérer xale yi rek Tane Bombé H Tane Bombé H sa doom boo ko newul H doomu ACT lay doon merci beaucoup kontaan nan jaajëf jërë ngeen jëfati Merci beaucoup. La fête a été très belle. Merci, chers élèves. damaa gis kii sa tooy bu takka solal rek yaa ma ko ñaan solo tooy bu yii yan ya yii sama koy papa bu weex bi ya taay